ay ci salaamaaleykum nag tey moo wax li gën a fes si boppi xibaar yi dama ne bàcc moo kaay tax a baax te wërsëg dëkkul fenn ku ne say mbokk ngay ñur waaye lenn nag laa lay xamal bëri xar nag bu la taxee ngénte doom joo jurul ëllëg yaa koy rek ci ñu dans le changement de comportement des uns et des autres loo teg mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi siyaar ñëpp comme ni ko Baye di kam mi wax wallaay danaa xamal leen nag tey dina neex dina yëngu wallaay ndax li nekk fii yëpp réel est-ce que xam nga ne dina neex dina yëngu am na ku ko wax ne dina neex dina yëngu émission bi mag si naa dina neex dina yëngu moo tax ma laaj loo teg émission bi yeeg si naa loo teg moo di Biram Fatma yi baaxi nday baaxi baax ba léegi dégguma ay moo di Biram Fatma moo di Biram Fatma doon di tubaab boo xamante ni baaxi nday bëggul Sénégal lool xam nga koy ma wuri Fatma moo du Biram Fatma kooku mooy baaxi nday baaxi baay moo baaxi nday dogo duñ ko wayal ku réew duñ ko wayal ku ñaaw baaxi nday baaxi baay mani moo di Biram Fatma tey jii laa lay wax li gën a fees si boppi xibaar yi lan moo gën a fees si boppi xibaar yi xam nga ni ñun avenir u Sénégal rek kaa ñu ñor walaay dong rek képp ndeysaan moo tax tey jii dinañ takk ni ko ci te ay kàccidu sax bant si biir géej yaa ko tey du mas a yàgg ba mu soppal ko doon gis loo teg dama ne moo di Biram Fatma xam nga mooy kam baaxi nday baaxi baay min soro mina ma ne kenn du séntu asamaan di buuxante candidat asamaan jaana mina bant si buuxante min candidat yëpp yàlla nekk mina bu koy ne la koy sotti sa ndab boo jéggi dex mina bu reeku la min candidat ma ay waay réew mi waaw ñaar ñii buñ ci waxul dinañ taal réew mi ñaar ñan si diggante Wally Seck ak Sidi Diop saana siiwul de saani sii bu baax xam nga tax ma ne buñ si waxul dinañ toj réew mi lan moo tax ndax Sidi Diop lañ invité plateau waaw Sidi Diop toog di jooy xam nga da laa bëgg waaw nga wax ma nu mu ko doon def salaamaaleykum waa Sidi waaw dañ lay invité fii si plateau bi man maay Sidi wala yow yaay Sidi Diop yaakaaru lox àddina waa Sidi taay dañ gis sa concert yi bëreetul ay nit te gars yi dañuy jooy rek bëggeel gi wala cofeel gi moo tax ñuy jooy si yow wala way ngay woy moom lañ sentir ba tax ñuy jooy maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp non du ma jooy sax affaire boo jooyee day yóbbu ba ko xam nga wax ji lan la man maa fi nekkul centre formation kenn bay former ay nit ñi di jëw nga leen di jëlaat di dem. Sidi non si lii daw na yaram trop Sénégal gars yi dañuy sopp bu dee ku la former ngay jël da ngay déggul saaga man Sidi Diop àddina ñëpp a ngi lay seetaan si émission bu mag bi ñu tudd ko avenir. non lii dafa ñaaw lii dafa ñaaw nit ki nga dalal ko baax jàngal ka xamal ka lan mooy lii mooy yenn yi boo koy def nga am looy seet. dégg nga dibri bi man la nga jëlee. dibri bii dibri dibri ba baa ngay jàng bii Sidi sama yaram a ngi daw vraiment Sénégal bu ngeen déggee Sidi Diop nii muy waxee sax ngeen xam ne am na lu ko métti Sidi Diop nag nee na du centre formation kenn ba bu formé ay nit ba ne Sidi Diop tey jii lay nekk en top ñu jël yóbbu Bandaya même bii man bii lii man ci man la dugg man bii yow la xew bii bii yëpp man maa ngi koy ay bii si gën a bu ñu waxantee dëgg ma lii na si gouvernement bi ñaaw la def dem fa la yóbbu sama yàlla mu daal la ko tuddee jabar d'accord bon dafa dem si faramaleen ni ñu changé ko sama rési déggal sama rési kenn du moom déggal rési bi bi ma koy waay mu koy fekk mu ngi doon lu ndaw jéere la moom nga andi livre bi maanaam lii yaa ko bindoon ni sakala malem salap di mama yam denat
Sidi je t'aime yaa ko bindoon doon ma baax du ma dem ku nekk a ngi jéem ngir diggante bi du dem loo si teg chéri waaye ootem ay ma walla bii ma mujjee génn Sidi du tooñ Sidi du mer lii man maa ko bind Sidi dafay fekk lu ñaaw mu defaraat Sidi dafay fekk lu ñaaw mu defaraat lii day yàq Sidi waaye boo ko laalee non Sidi damay bañ émission bi yàqu bi sama téléphone baa ngi xat dama ne sama waa Rési te jël ma antenne bi Sénégal gépp xam nañ ne dañ la tooñ dañ la jaay doole dañ la jaay doole ëpp na ma doole ay oto laa amul rek am nga kër benn kër laa am mais Sidi émission bi boo ko naree wax di jooy tamit da ngay fomp say rangoñ muñ te xam ne am na lu la yàlla cërale yow da ngaa bokk si mbisigu Sénégal da ngaa bokk si mbisigu africain da ngaa bokk si mbisigu monde bi dans ce monde d'aujourd'hui tout le monde veut être devant xëccoo bi na fës cër ak cër lépp na saa di sàggante suñu biir ana la ko jar faakoon laakoon ñaakoon danga tey jii dinaa la wax ne rab ji du dindi ba suñu réew ñu koy sàggane tajo léew Sidi nga mën a góor rikkee doon ne Afrique nekk sa kanam nga bokkam Sidi rab taasu si rab ji du yow nga nekk waykat la doo ko tudd taasu jégu sa law ba bu la jaaxalee nga ne tekk ñëw sama ànd nga ma fekk ma teg la sama tànk nga ne tekk yow jéri nga bul jooy loo jël ñu jëlaat te lu ñuy jël si yow siiw. yow ku ma xam nga ko waa. Sidi dama laa topp. yàlla la yàlla dafa jàmm. yàlla la yàlla dafa jàmm. foofu lañ doon yemaax yéen si Sidi Diop. lii ka gars yi def. jaay ko doole foxati. bandaya waxatuñu ñu foxati njibri bi. njibri bi foxati nañ ko. boo demee si kenn dindi xorom. waaw. léegi yow sa avenir lii nekk si kanam lan la. sama avenir mooy ma formé war rek. man Sidi gars yi nee nañ est-ce que doo bàyyi way jigu la nga dugg si cant yi xasaay. non foofu laa gën a mane. mais man ambiance moo nekk sama xol. père boo ma xoolee ci kaw ba si suuf nga xam ne man ambiance rek laay dund. barki yonent bi nee naa la jàpp yii muy def yëpp mi man la ko gisee mais yàlla bu ne kii la ñuy gis nii la demee. jërëjëf Sidi waaye Sidi li muy waaj. nee naa la man damay fekk lu ñaaw ma defaraat fekk lu nit ñi yëpp di wax ma defaraat waaye boo ma laalee laal nga laalaat sama boobu laa mujjee génn. ayca boo dégg nañ Sidi Diop fi mu taxawee si laal la nga laala ba noog lay dem. waaye waaw mais nii la demee woon boy. noonu la demee di. bon ñoo gis xam nga Sidi Diop dañ ci invité. non Sidi dama ko yërëm. gi nga bi mu toogee di wax. non mais booy bi waroon woon def loolu. équipe nationale bi seen 3 lañ yor. ay ku ñu maytuwul. ay ku leen maytuwul. ay ku ñu maytuwul. ay ku ñu maytuwul. peel daal leen yor peel. booy fiire rek bañ. maa dem Gambie. ba ci dem boo Njaay. waaw. ma dugg ñu naan dikkam dinañ nukaa man pour man dikkam dinañ nukaa pour man ay fan si lañ. ma daw rek ci waaj gis nga waaj bi mu dóoree karoose ma ne mais lii la. nuka mooy ñuus. nakati nuka si Gambie mooy ñuus. mooy ñuus. lambal fi. waaj nii rek la ma def. pojare dikkam dinañ nuka. waaye Gambie xaw nañ ma lekk. kaay ma xam ne instant yii ñu ngi commencé kojaate. oto bii mu dugg yóbbuwoon Gambie. fu mu mën di waat Sénégal. yii leur écran. allez di nga boo TikTok. TikTok bul wax te ba tudd Gambia. noo def ñu tontu wala si change. moo tax man bu ma duggee gis balaa may. kon yaa demat Gambie ba léegi. mukk laa ilaaha illallah. bu maa dem Casamance. ba neenu yoon laa jaar bu dugg Gambie. man de jaral na moom awee géej fii. laa ilaaha. waaye kaay ma xamal la. lii raam jëm si ñag. buy xullee mu am sukkar dina ñëw. sàcc ak xale yee rey xale yi lan la. waa lii luñ si wax. ñi nga xamante ne am nañ baat si réew mi nañ ñu sàmmal suñuy gone ndax ndaw moo yëru réew ëllëg. ndaw yi ngay gis nii ñooy doone président ñii doon ay ministre ñii doon ay imam ñii doon ay député ñii doon ay oustaz waa ñooñu nag buñ leen di faat par benn fan lañ jëm. Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaaw na de. bu ndaw ñi clandestin
ndaw ñii ñu leen di rey waa ëllëg ak réew mi fu mu jëm. ah dina gasax de. ah danaa xamal ne de gi nga am réew guni yi ñoo kaa yore ji ëllëg. te bu guni yi ñëpp jaaree si gaal yi ñii ñu rindi leen. man de dina ma changé nationalité de. bàyyil xel ñaati bakki la géej on si 2023 bi ñu génn. ndax lan. ñaati nit ñoo ñàkk seen bakkin si géej gi. ndax lan. ñàkkum xëy. ñàkkum xëy. ñàkkum kaaraange. ñàkk yaakaar seenam réew. ñàkk yaakaar seenam réew. ah moom loolu rek kaa tax ñoom ñëpp ñu dugg si. te pourtant réew mu war a mën a nekk sa kanam. wallaahi. am nañ lépp. réew mi am na lépp. looy xalaat Sénégal am na ko. Sénégal lenn rek kaa fi metti ak dund. boo demee yeneen dëkki africain yi seen dund dafa yomb lool. seen lépp yomb. waaye Sénégal nañu wàññi dund gi. réew loolu rek ay suñu problème nañu wàññi dund gi. yàlla. jël ñi nga xamante ne nii jeunes yi ñu jox leen ay postes yu baax. ndax dafa jot. jot na de. gis nga bàyyi de kam dooguma la sax. waaye yàlla bu la dee doog. amiin. gis nga jeunes yi. li leen tax a dugg si gaal yi soobu si géej. du leen lu dul ñàkkam xëy moom nga wax léegi. gis nga li ñoo uti fële buñ ko gisoon fii seen ab tànkatu tegu si ndox. kaay ma xamal la ay borom bi jom rek kay dem. si billaahi. yow da ngay xëy nekk ak sa papa nekk ak sa yaay. waaw ñu xëy bëgg la laajab dépasse. te yoroo ko. affaire yi même réponse booy boo ne si booy lu tax nga dem mu ne la booy paa baa ngi nee toog mère baa ngi nee toog. xam nga lu fi am gaa ngi nii. maa leen war a jàppale. waaw faw ma dem. kooku du dem. liggéey tey pour dépasse suba. ñii ne ko Europe dàqu ñoo liggéey de. dañ ñu dàq a denc rek. dañ ñu dàq a denc waaye fi ngaa gis am maçon xëy 7 heures ba 20 heures di kën yi xaw a raax a yeex tax a teg ñu jox la 3000. wallaahi. boo paasee si téeméer bi. dese ñaata 2500. dese 2500 jënd gerte caaf 200. 200 jënd café fukki dërëm. fukki dërëm ñaata ngaa yóbbu sa kër. 800 dem na. 800 dem na. nga bëgg see joxe reer. bëgg see xëy joxe waat ndékki. joxe waat si añ. du sotti c'est honte. du sotti. c'est honte. ma ne du mas a sotti. ah ne jàppale nit ñi bañu ñoo liggéey. wallaay jeunes yi bañu ñoo liggéey de. bañu ñoo liggéey den gisul lu liggéey. waaw buñ leen jàppalee dinañ dimbali seen boppa tey dañ fi am benn invité bu mag bi nga xamante ni si émission bu mag bi nga xamante ni yéen a taamul seen bopp. Wally Seck lay nag day dindi tuuma. lay day dindi tuuma. waaw ndaanaanam ndaanaan. ah. sekki nekki mbaam ménge yow liggéey. ndaanaanam ndaanaan yi. lii noonu ji vraiment. waaw. Wally ñu ngi lay dalal ak jàmm. laaj ci jom ma jigéen bàyyi. jor démb ma déggan ba. maa ngi leen di siyaaraat Sénégal gépp. nuyul àddina. Sénégal maa leen di nuyu àddina wërngël képp koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloo sa télé di ñu seetaan ñun ñii maa ngi lay nuyu. di nuyu Faramareen ñëpp di nuyu Faramareen yi di nuyu njàpp di nuyu sama jigéen Ndeye Ndiaye Banaya di nuyu ñi nekk sama ginnaaw ñëpp di ma jàppale. ndax feccum liir bu neexee nday ja moo téye sa mbagg li may def du man amaana ba ñoom la. waa Randa. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. maa ngi nuyu Paa Seck am na. ndeysaan. borom ñetti rasa yi. waaw noonu bàyyil tooñ. waaw Wally fii. gars yi dañu xëy bind si journaux bi ñun binduñu ko de gars yi ko bind. na bi njibri bi. njibri bi nee nañu du sa yëf. te nee nañ saay bu sii di tàggatee mbir ba muy nar a tàkk sa kaw rek. nga foxati ko. journaux yi dem ñoo ko bind. wali bari na trop. Wally Seck li muy def Sidi Diop Wally Seck li muy jëpp mooy tooñ chaque jour mooy tooñ Sidi Diop ba ma taar suba teel xam nga fu nekk mu fee taxaw wax ñu bëggoon a xam lan la xale yi la bëgg sa bopp bay tax di ñëw wala yow yaay fay xale ndax nee nañ dañ leen di jënd. alhamdulilah min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyuwaat Sénégal yëpp di waxee côté bi nga waxee nii mooy journaliste yi gis nga bàyyi di kam journal bi man manuma tere kenn nekk bu si def kenn. mais man sama der man sama bopp laaj ko jóg ma déggeen bàyyi nga jóg ma déggeen bàyyi man mën naa seetal sama der. ay ci Rizzi boo paree nga kale ma benn son Wally Seck foofu ci sama ndaanaan balaa son bi di ñëw gis nga Sénégal moo di dëkk bu ni mel.
ndax da ngay gis ndaw aggravé waaw dañ koy waxi 2500 la ñuy yóbbu ba 6500. 6500 wala ñu def ko sa 10500. gis nga Ndiack c'est un jeune qui me respecte bien c'est un jeune très ambitieux c'est un jeune qui me donne beaucoup de respect. yow da nga gis ne njàpp foofu joxuñu ko cër wala liñ ko war a fay ñu ko ba tax nga ki peere ko wala lan. non du loolu mais gis nga nit fan yële passé maa ngi seetaan sa benn émission ngay wax ci genre Sénégal ne mu demee maanaam liggéeykat bu nekk dañ ko war a fay njëg. très bonne question. gis nga liggéeykat bu nekk da nga koy fay njëg tey fi nga toog nii di bëggal sénégalais di wax sénégalais di dégg di dindi stress su sénégalais yow sa fay ñoom amuñu mais est-ce que ñu ngi la koy fay. waaw télé bi moom macha allah doon na télé boo xamante ne nii boo fi rombee waxuma la nga fiy liggéeyee de mooy ITV gi. boo rombee dañ lay xëcc sax jox la salaire. kon ñoom xam nañ xam nañ ak yelleef. ak yelleefu doomu aadama télé bu mag bi di ITV. ak ñoo xam ak yelleef. waxuma la ngay liggéey si télé bi de yow rombal buntu télé bi rek chaque weer dañ lay daggal salaire yàlla seen jàmm yàgg. ba tax na booy bi mu ñëwee expliqué ma problème ah njàpp moo ñëw. moo ñëw expliqué ma problème d'accord man du ma toroxal doomu aadama du ma wàññi doomu aadama man artiste la. waa si toroxal boobu tamit am na yeneen bi journal yi bindaat si biir. waaw nee na njàpp dafa ñëw nga beddi ki nga xamante ne mooy Amady Badiane beddi ki nga xamante ne mooy Arma Ndiaye nga ne Arma mag la Arma benn fecce rek la am day përee ndax moom siin na jànge fecce wala Japon la jànge fecce yow loolu nee na yaa ko wax Arma Ndiaye. question boobu waaw yomb na répondre. milieu terrain Real Madrid. waaw Modric moo nekkoon meneur bi. doon fa def am saret. waaw njariñ. bi bal bu mu paas bii la. bal bu mu paas bii. bii Bellingham ñëwee loo gis. tubaab fakkat macha allah. football xale. musique xale. ay fecce xale. dafa man yaa woyoon loolu wala. man maa woy loolu xale. bon Sénégal yaakaar naa ne dégg ngeen li nga xamante ne mooy Faramaleen bi li mu wax tamit ñu lay jaale ki nga xamante ne. waaye ñu ngi lay masawu àddina amul solo boo ma weddee laaj ko ko tax kii tax ngay tax te mosul taxaw ne moo tax boo góoree war ngaa taxaw ne kii moo tax waaye dangaa judd fekk fi lépp baax gisatoo bàyyi gisatoo yar mes condoléances waaw Aïcha loolu lañ amoon li nga xamante ne mooy Wally Seck muy Faramareen bi ñu koy ñaanal yàlla jàmmam yàgg di ko jaale ki nga xamante ne moom la yàgg suñu yaay jaaga doon maman Africa sax laa ko mënoon a tuddee nekkoon yaay ñëpp Aïcha mu ngi noo ko dëkk yàlla ko yàlla xaare àjjana yàlla na suuf woyof si kawam yàlla na rëcc lu mu doon def si àddina ñoom fa fekk ak ñi ko fay fekk mu ngi noonu waaye duñ leen bàyyi émission bu mag bi moo nekk nii avenir Aïcha min soro min ni waa kii min soro min naakiri min candidat dégguma min soro min min candidat ba léegi dégguma min soro min ni waa kinin ana ul nasi maxruujam dafa doon mbir moo xamante ne nii
jaan sànq samay biir wax nee naa baaxi mbokk kaa tax baax te wërsëg dëkkul fet ku ne say mbokk ngay juru sentu asamaan gerte buuxante asamaan yaana bëdd su buuxante waaye yekkub yàlla ku ko neex da koy sotti sa ndab boo jéggi dex bu reeku lab ku sabar tax a jéggi dex boo agsee waroo xaar ku la tàgg faakoon laakoon ñaakoon il est grand temps mu ngi noonu dans ce monde d'aujourd'hui tout le monde veut être devant xëccoo bi na fes cër ak cër le dégguma nga ne ma bajjaw sama gaay bajjaw sama gaay xam nga la mooy bajjaw sama baay gaay kan moo xamante ne dañ ko gasal ni nga xamante ni moom avenir bajjaw sama baay gaay bajjaw sama dafa doon po boo xamante ne ni bu la neex ngay jàlle baay gaay samay gaay say gaay suñuy gaay seeni gaay baay xam nga la tubaab bi wax bajjaw sama baay bajjaw sama endo bi neene ëpp neexee ëpp ni bataano xabaare yu ngeen man fayin hola berto stardes bonjour xam nga lu joolaa bi wax nee na kasumay kepp katu sunde kooku bo olo fii ne asalaamaaleykum maaleykum salaam asalaamaaleykum laa leen di nuyoo nuyoo baax na suñu réew asalaamaaleykum yaa leen di nuyoo baax na suñu réew bajjaw sama asalaamaaleykum laa leen di nuyoo waaw nuyoo baax la suñum réew te yaatal te xool aada cosaan lañu moom Sénégal yàlla fa jàmm yàgg suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi yàlla na yàlla dulli sutura bu baax a baax foofu la ñuy yem ak yéen télé bi zeppe jël sama karwaas dóor rek bu leen zeppe ñàkk koo seetaan óorul te ku am seen mbir bëgg mu jàll bala Sénégal ñëpp xam ko wala nga am sa leader politique bëgg Sénégal ñëpp xam ko ñëwal émission baa ngi nii léppay ñëpp lu ne ku ne nga sa léppay ñëpp lu ne ku ne nga bon invité nañ si ñëpp ku bëgg say mbir dox bëgg sa yëf jar ñëwal liñ naan gan daw si leen kaay leen luy oote la rek ku ñëw yaa nga ca ku ñëwul tamit yaa nga ca boo ca lu la ca yaa ca bokk ci lu la ci yaa ci li la ci mooma ci mu ngi noogu def ñi gërëm ñi nga xamante ne ni ñoo jàpp si émission ba émission bi man taaru nii suñuy rési ma diggi isco kii nekk si caméra bi nag ñu ne kaan awa Maam Jaara Buso la bégees kookooy la bégees doomi fan fanok du nit ay ca waa fanok bon seen doom jaa ngi noonu ñu ne kaan Maam Jaara moo nekkoon si caméra bi ba ngeen man ñoo seetaan isco nag nekk si réseau bi ma digga rési loo may ñamal lu ñuy tàggatoo gaa yi far yàlla waa lii neex na de yaa tàggi waa lii lay na de bu cee xam nga Sénégal ay phénomène waaw ay ci rési may ma beneen son bii dangay toog di ko fecc te damaa bëgg di jóg taxaw waaw waa lii neex na de di jër xam nga Sénégal yàlla ñu yàlla defal jàmm waa ay ci rési pare nga
ay ca ñu jóg dañuy foog ñu jóg def. da ngay yëngatu. dañuy yëngatu di. mu yëngu di. nga xam ne rési pare woo sax. yow di nga xam ne. ñun ñoo la gën a pare sax. bi naan avancé